xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Moustapha Diakhaté di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal si kàddu yi nga xam ne moom la kii di Ngoné Saliou Diop yëkkati woon daal di koy jëmale ci président Macky Sall ak askanu pël yi daal dinay jël kàddu yooyu yépp daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko ne moom mooy principal responsable bi si li ni mel kii di Moustapha Diakhaté ne ci réñu waa parti bii di Pastef lañ daal di gis lu kenn mësut woon a imaginer ci réewu Sénégal ne boo demee ci Walfadjri boo demee ci Sans Limites boo demee ci Feeling Dakar boo demee ci télé bu baax bi boo demee ci 313 digital boo demee ci Africa 7 boo demee suñu waaye tamit boo demee ci yoor ne journaux yooyu ak télé yooyu yépp ay journal de propagande la jëmale ko ci parti bii di Pastef ne ñooñee bis bu ñu xëyee dañuy daal di tagg waa parti bii di Pastef nekk di saaga ak a ŋàññ ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di féetewoo ci opposition bi nee nag li ni mel kenn mënu ko woon a imaginer que ne réewu Sénégal dina dem ba daal di àgg ci bassesse boobee waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne loolee bu amee kuy principal responsable bi du kenn ku dul premier ministre bii di Ousmane Sonko ndax ne moo leen di encourager te moom mooy bàyyi li ni mel di am te moomee tamit moom mooy wëlbatiku di dal si ñi nga xam ne ñoom ñoo koy daal di dingat ci réewu Sénégal di leen di tëjlu waaye tamit kii di Moustapha Diakhaté daal di wëyal ne lu leer ba am moom mooy que ne waa CNRA ci rôle bi nga xam ne moom lañ waroon a daal di jouer jëmale ko ci cadre yi nga xam ne moom la Ngoné Saliou Diop daal di yëkkati ne rôle boobee joué wuñ ko ndax ne waa CNRA envoyé wuñ sax benn mise en demeure jëmale ko ci waa Sans Limites te ne ginnaaw ba fi Badara Gadiaga yëkkate woon ay cadre jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ne waa CNRA dañoo envoyé woon waa TFM akub mise en demeure kàddu yooyee nag kookee ni Moustapha Diakhaté mujjee daal di yëkkati dara xaajul ba ciy dëppoog lu am ndax waa Sans Limites ginnaaw ba kookee di Ngoné Saliou Diop defee burdam boobee daal di songu président Macky Sall ak askanu pël bi Ngoné Saliou Diop ci wàllu boppam moom dafa daal di génn daal di jéggalu askanu pël donte boo xee ne sax waxulu nag ak ñoom président Macky Sall la doon waxal waaye tamit waa Sans Limites dañoo daal di génnee akub communiqué akub note daal di jéggalu jëmale ko ci événement boobee amee woon ci seen locaux yi te waa TFM ñoom ginnaaw boobu Badara Gadiaga yëkkatee ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko kii di Bouba Ndour di directeur des programmes moom moo daal di génn daal di xamal sénégalais yi que ne ci émission bii di jàkkaarloo bépp nit bu fa toog di wax ay kàddoom yooyee concerné wut waa TFM waaye ku wax ji moom mooy principal responsable bi te waa TFM ba gannaaw suba musu ñoo publier akub communication di rëccu kàddu yi nga xam ne kookee di Badara Gadiaga da ko doon yëkkati di ko doon jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko te li ni mel moom moo sababoon waa CNRA daal di leen di envoyé akub mise en demeure waaye nag si lu jëm ci waa Sans Limites ñoom non seulement ki nga xam ne dafa waxoon wax ji te muy Ngoné Saliou Diop dafa génnoon daal di jéggalu waaye tamit Sans Limites ci seen wàllu bopp dañoo fësal akub communiqué daal di regretter li ni mel te mu amee woon seen locaux yi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.